asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Kàddu gu gàtt lañuy sof ci suñu kàddu démb di jéggalu suñuy bokk ak suñuy xarit ak suñuy am di jàmm. ñàkkul vidéo démb bi jubluwuñu ko ci, waaye am nañu mu jural njàqare ci seen xol ndax loola ñu yëg moom lañu wàll ñeneen ñi nga xam ni seetaan nañu vidéo bi ba ñoom itam ñàkkul yëg nañu lu mel na li ñu yëg. man ku xool sama kanam xam ni biig samay bët dajewuñu teyit moom laa yendoo instant bu nekk dama koy delloo si. bala ñoo tàmbali suñu waxtaan ñu sant nag docteur Khadim Bousso. wax na ci xam-xam waaye waxee na ci waxinu boroom xam-xam ci kaa bii. li ma dégg mu wax ko ci daal daanaka loolu laa ci dégg lu yenu maanaa. ñàkkul ñeneen wax nañ ci lu yenu maanaa waaye xëy na ak guma ci déglu seen vidéo. ñeneen ña ma ci déglu ñoom lañu wax amul maanaa ci man ndax nag lislaam ci xam-xam lay tëdd, waaye dafa am lu tubaab tudde clairvoyance, ñi ne sagesse, ñi ne sagacité, ñi ne perspicacité. mooy xel mu rafet moomu nga xam ni moo mën fekk xam-xam mu taataan ko waaye xent ko ba nga xam ni téex nëx-nëx bi ci mën a nekk boo koy jëfandikoo doo ko ci fekk. ndax lislaam ay yax la. yax mooy lan? alquran ak xadis ci la ñuy sukkandiku pour mën a àtte mbir. waaye bu la yàlla nattoo nag amuloo xikma boobu may wax, clairvoyance ak yeneen baat yi, yàlla suñu boroom tabaraka wa taala ma ngi koy wax yuutil xikmata man yashaaw wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kasiran wa ma yazakkaru illa ulul albaab. yàlla nee na maay joxe nag xikma, xel mu rafet moomu, xereñteef googu nga xam ni moom la doomu aadama mën a jële xam-xam jëfandiku ca jëfandiku goo xam ni gii lu génn amal nit ñi njëriñ. yàlla nee na maa koy jox ku ma neex, te ku ma ko jox it nag jàppal ne jox naa la aw yiw wudul jeex. lislaam li mu jiital mooy doomu aadama, moom la jiital commencement nag ba fin. li ci diggante bi yépp doomu aadama la ca njalbeen moom la ca mujjantal ga moom la. moom rekk ko tax di wax, moo ko tax di jëf. kon kooku valeur bi mu am valeur la boo xam ne bii kenn waru ci fell lu tolloog tarfata aynin. analyser mbir mi di indi wax ni lislaam ku mu ko xaru rey na la nangam, du noonu lañ koy waxee. ñi koy wax ñépp mën na am bu fekkoon seen ndeye ko def walla seen baay walla seen doom duñu ko waxee noonu. man kaa yi fi jiitu woon ci ay nit ñu xaru, dem leen ci samay vidéo ngeen déglu ko. man sama wax benn lay doon, du changer mukk, parce que duma waxe sama bakkan bii. te bu ma demoon ba juum ci damay dellu si waxaat leen ne leen dama juumoon, nii ma ko waxe woon de méngoowul ak ni mu demee. yàlla bu ma ko yàlla nattoo. mënuñu continuer ci xale boo xam ne bii yàlla dogal na natt mu dal ci kawam, dund gu metti lool mu dund ko nag. di xale boo xam ne bii demagul fenn,
seqi ñaari jéego. li ëpp valeur daanaka ci doomu aadama mooy ndey. loolu nag waxuma ko alxuraan a ko wax. ba mu tuddee ay wayjur dafa seppi yaay tudd ko. soo demee ci xadis it yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la seppee yaay tudd ko jox ko valeur. moom la xale bi jëkk a ñàkk. muy dund te amalu ko njëriñ daanaka. affection baak taxawaay baak encadrement baak yamu laaj yépp xale bi amu ko ci yaayam. est-ce que am na ko ci nijaayam dégguma mu tudd ko ci vidéo bi ci lettre bi. maam mi nga xam ne mooy remplacer yaay te gën ko mën a taxaw moom moo taxawoon ci wetam di xaar mu nekk président de la république di ko ñaanal di ko taxaw ci njàngam ba xale bi am mention ndax mooy premier du centre. généralement ku ko am centre ba buñ dul centre nulaar am nga mention. ku liir tamit texte bi xam ni kii Como bindu ko. kon kooku mënuñu continuer di ko stigmatiser muy dund ñu koy stigmatiser di gàkkal deram di ko doyadal ba xelam jaxasoo lëmbaajoo ba yóbbu ko ci niveau boo xam ne bii du niveau bu niteeti. parce que nit fa muy àgg bay faat bakkanam wala muy faat bakkanu doomu aadama na moom foofa nekkatu fa moom. instant boobu moom nekkatu fa. kon stigmatisation ak jugement de valeur moo yeesati nag. boo demee ci dictionnaire bi mi ngi nii ci sama ginnaaw. jugement de valeur dafa wax ne un jugement de valeur est un jugement sur le bien ou le mal de quelqu'un ou de quelque chose, ou sur l'utilité de quelque chose ou de quelqu'un, basé sur une comparaison ou une autre relativité. mooy loo xam ne lii relativité mooy loo xam ni na nga ko mën a méngalee fee mënoo koo méngale fii. loolu tubaab di wax comparaison n'est pas raison. kon jugement de valeur da cee bari. man waxuma ne xaru day dagan, waxuma ne day jekk, waxuma ne day ñaaw. man li ma wax mooy yedd yërëma ko gën. loolu laa wax. essayons toujours de nous mettre à la place de l'autre. ci ay mbir am na ci ay situation yoo xam ni ala kulli xalin foofu nga doxale noonu. boo ko deful mooy dawale woo yërmande. léeg-léeg nga dégg nit ñi di weddi baatub yàlla na ko yàlla dolli yërmande moog baatub yàlla na ko yàlla dolli leer ñoo yem. nekk ci lislaam yërmande la. di dund di julli yërmande la. di julli di dund di woor ak façon woor boo ko mën a def ak julli goo ko mën a def reconnaître gi nga reconnaître ne jullit nga war na la rek xeetu yërmande la. kon boo deewee bu ñu nee yàlla na ko yàlla dolli yërmande mooy amoon nga ak yërmande goo dundoon fii ba noppi. kon kay ba nekk fee la ñu bëgg mu fulandiku mook yàlla na ko yàlla dolli leer ñoo yem. lislaam leer la. alquran leer la. julli leer la. woor leer la. zakat leer la. aji màkka leer la ak yeneen ak yeneen ak yeneen jëf yooyu nga daan jëf yépp ak leer la. kon boo faatoo bu ñu nee yàlla na ko yàlla dolli leer loolu wax bu yenu maanaa la lool. te pourtant mën na am doo ko gis ci xadis wala doo ko dégg ci alxuraan waaye boo ko déggee nii ma la wax xam ni xel ni julli leer la. ki daan julli kon bi muy faatuwaale na leer. kon kay bu ñu ñaanee yàlla dolli ko leer mooy dolli ko yërmande. loolu lépp lu ñu mën a wax la. kon bokk yi nañuy rafetal te jàmbure nag boole ci. ñi xamul ci mbir dara dañ ciy noppi. ñi nuru ñu ci xam dara sax te fekk xamuñu ko dëgg-dëgg ñoo waroon a gën a noppi parce que ñoom ñoo gën di lëmbaaji xelu nit ñi. di dóor say aaya ak say xadis di wax di teg rek te yow li ngay wax mënoo ko faram-fàcceel nit ñi ba ñu tibbe ca njëriñ.
man de moom xam naa ne lu ma ci wax lu ne duma ko teg ci sama bakkan bii di far fële wala may féete fii. duma dagalanal tam suñu borom tabaraka wa taala lenn lu xaraam, duma fekkit lu xaraam ma koy daganal mukk. loolu moom maa ngi ci sant suñu borom tabaraka wa taala ci ndimbalam. foofu la ñuy yem ci kàddu googu. yaakaar naa ne mën nañ ci bañ a dellu seeti, ndax wax ji moom day doy. li ñu dal nañu ba noppi. di ñaan suñu borom mu jox ñu xolu muñ, jox ko ay waajuram, jox ko ay bokkam ak ay jegeñaaleem. moom ma dem yàlla ñu ko gën a xam fuuf, ndax moo ñu gën a xam suñu bopp. yàlla moomu nga xam ne nag mooy borom yërmande ji awalan wa axiran, yàlla na ko jàppee ak ndaw gi nga xam ne moom la nekke woon, ak jafe-jafe yi mu nekke woon, ak mettit yi nga xam ne moom la wax ne moom la jànkonteel. yàlla nay xisaabam ba su penc ma. kon foofu la ñuy yem ci kàddu googu. li ñu ciy yokk bariwul. rapport Cour des comptes dañ ci ñëw incha allah. rapport la boo xam ne bii waxoon naa leen ko fii. yaakaar naa ne bii yoon moom du doon lu ñuy dugal ci tiroir. ñi ko jot a liir seen loxo dem na gémmiñ. ku ko mënta liir jëlal sa doom mu liiral la ko. bu ci liiree 3 page rek soo moytuwul yow da ngay mbëkk miir, ndax am njàqare ci lëmbaaje gi nga xam ne moom la ñu lëmbaaje woon réew mi diir fukki at ak 2 ba fukki at ak 3. kon danañ ci ñëwaat incha allah ci ay faram fànce yu gën a xóot. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.